Yete waaw yete kay. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu atamani akmalani ala khayri khalqillah Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Mbokk yi ginnaaw bi ñu sant borom subhanahu wa ta'ala julli sëlmal ci gën bi def yonent Yàlla Muhammad di leen nuyu di leen ziar di leen bëggee ci ñu war a ànd ci programme bi nga xam ne mooy programme yeete di programme boo xam ne dañ cee war a jàngalante laayante bi li jëm ci suñu mbiri diine yi nga xam ne mënut a ñàkk ak jullit ñi mu xam li ñu war a ànd ak yéen nag mooy juddu yonent bi wala jaar-jaar yonent bi alayhi salaatu wassalaam mu nekk loo xam ne lu jar a xam la loo xam ne jullit bu ne war nga kaa yittewoo war ngaa fexe ba xam ci yi nga xamante ni si mënut a ñàkk ci nga xam ndax yàlla subhanahu wa taala daf ñoo diggal ni nanu yoro yonent bi alayhi salaatu wassalaam laqad kaana lakum fi rasulillahi uswatun hasana nekkal na leen ci yonent yàlla Muhammad de sallallahu alayhi wa sallam royu waaye bu rafet mu ñëwaat ni wa in tuti'uhu tahtadu soo leen ko toppee da ngeen jub kon kooku ñuy topp nag faaw ñu xam moom mooy kat faaw ñu xamit moom yan jaar-jaar la am faaw ñu xamit maanaam yan melokaan la meloo ngir ñu mën kaa roy ndax nit mënoo koo roy mukk te xamoo moom mooy kan xamoo yan melokaan la amoon yan jikko la amoon ba nga war kaa roy kon loolu daf ñuy nekk loo xamante ni su am solo te mu bokk ci li nga xam ne mooy li gën a tax siira am njëriñ xëy na nag bëgg yaatal ci siira wax li nga xam ne mooy la ci xew lépp ci jotaay bi nii doon luy mën a nekk waaye dañuy tënk rek xool ay mbir yi nga xam ne mooy jullit bi mënta ñàkk bu xam ko ci diineem ñu daal di jël yooyu mbir daal di koy jàngale daal di koy fësal ci kàllaama bu woyof ci maalumaat wala ay mbir yoo xam bindi yoo xamante ni si woyofee ko ba ku ko dégg rek danga ko mën a xam daal di koy jàng yonente bi alayhi salaatu wassalaam kon dafay yellu ñu tàmbali ci ak dundam ñu wax ci la jiitu ak juddam waaye xëy liñ ko mën a wax waaye liñ ciy tudd rek mooy aamul fii nga xam ne mooy atu ñeeñe loolu nag dañ ko leeral ci kanam ci bu ñuy wax ci ak juddam moom yonente bi alayhi salaatu wassalaam bu ñu paree si loolu ay xew-xew yu bëri yu xewoon ca balaa muy judd waaye rek faa ñu xam ba noppi moom fan la bokkoon lan mooy nasabam ñan ñooy ay maamam yi buñ koy yóbbu ko ci gën a sori ci li ñu mën a wax mooy Ibrahima alayhi salaam ma juróon ki nga xam ne mooy Ismaayil jëloon ko boole ko yaayam yóbbu ko fa nga xam ne moom mooy Makkatal Mukarrama ñu ànd fa ba Zamzam génn fa waaye it ñu ànd fa ba tabaxaat li nga xam ne moom mooy Kaaba gi Ibrahima moomu nekk fa ak ki nga xam ne mooy Ismaayil bàyyi leen fa dem bu leen fa bàyyi Ismaayil nekk fa mu koy jaabante ba Ismaayil màgg ba mat a jël li nga xam ne mooy soxna mu jël soxna ci waajur moom ne ko ndax ñooñu fa lañ ko fekk ba mu jëlee foofu soxna it ñooñu di ànd ba meññit ñi nga xam ne moom mooy maami yonent bi alayhi salaam ba yonent bi alayhi salaam bi ci kon ñooñu ci juddu wu rëy la bokk bu ñuy wax ay maamam dañuy tudd wax ni moom mooy Muhammad doomi Abdillah doomi Abdul Muttalib li nga xam ne moom moo tuddoon Shayba ibnu Hashim ibnu Abdul Manaf ibnu Qusay ibnu Kilab ibnu Murrata ibnu Kaab ibnu Lu'ay ibnu Fihr ba ay maamam jeex ba ci àdduna nga xam ne naan Muhammad kon ki ko jóg mooy Abdallah moom lañ doon duppee ak zabih mooy ka ñu waroon a ren moo tax Yonent bi salaam daan wax ni ana ibnu zabihayni man maay doomi ñaar ñi ñu waroon a ren ñaar ñooy kan ñooy ñam kenn ki mooy Ismaayil alayhi salaam bi bàyyam géntee ak gént yàlla ni ko danga koy rendi mu ñëw di ko àggee ren yàlla remplacé ko ak gert mu daal di mucc waaye keneen ki ci des mooy Abdallah mi nga xam ne bàyyam bi Abdul Muttalib di Shayba daf ñu woon soo amee fukki doomu góor ñëw de dinaa la rendil kenn gi ngir santee la ko bi Abdallah juddoo nag mu bëggoon ko lool ndax nit dafa baaxoo di bëgg am caata mu bëgg ko lool bëgg koo rey mu laajte xalaat ñu ne ko kon da ngay jël fukk ci ñi nga xam ne moom mooy gëléem yi nga yor nii nga rendi leen bu ñu jël nga wantale sax ba pare doo ko rendi bu mu wantalee waaye saa yu wantalee rek jëfi de dal ci Abdallah mu tegaat yeneen fukk di ko teg yeneen fukk ba mu mat téeméer bi mu matee téeméer nag ci lay soog a muccee ci la arab yi jëlee ni képp ku rey nit suñu bëggee remplacer boobu bakkan dañuy joxe téeméeri gëléem l'islam boobu ñëwee saxal leen ci loolu kon loolu moo tax ma naan ana ibnu Zabiih Abdallah moomu di doon soxna ku ñuy wax Amina bintu Wahb ibn
Abdou Manaf ibnu Zuhra kon ñooñu ñooy maami yonent bi ci côté yaayam kon ñi ci rax mooy Wahb ak Zuhra kon ñaar ñooñu rax ci ñooñu ñoom ay bàyyi kii ma ni ka nga leen bokkaloon muy Abdul Muttalib di Shayba ak ki nga xamante ni si moom mooy Haashim kon ñooñu lañu bokk kon yonent bi alayhi salaam ñooñu ñooy ay nijaay Banu Zuhra ñooy ay nijaay kon dafay baax ñu xam ak juddu waaye juddu gi nag juddu gu màgg la juddu gu tedd la ci fi nga xam ne moom mooy Quraysh ko dëkkoon ndax ki nga xam ne mooy Abu Sufyaan bu ko demee ci Héracle ma nga xam ne moo jiite woon Romain ci boobu jamono mu ne ko moom nan la mel ci yéen ci ak juddu mu ne moom day juddu ko rëy laa ci ñëm dëgg yàlla mu ne ko wa kadaalika suuf yeneen kii kat noonu la ñuy mel ñoom bu leen yàlla yónni da leen di jël xool juddu wa gën a màgg te woowu xeet mu génnee leen fa kon loolu it mandarga loo xam ni luy wane ni juddu bi nga xam ne moom la Yonent bi alayhi salaam bokkoon Yonent bi alayhi salaam nag amoon na ñi nga xam ne ñooy ay bàjjen amoon ay bàytex yi nee nañ ma doon nañ fukk ak benn yooyu ñi ci gën a fës mooy al Abbas ibnu Abdul Muttalib ak Hamza ibnu Abdul Muttalib ndax ñoom ñoo ci tudd ñeneen ñi des it ñoo ñëw ci ginnaaw waaye amoon na ay bàjjen ku ci mel ni Arwa ku ci mel ni Aatika ku ci mel ni Umayma ak ñu mel noonu kon ñooñu ñooy ñi fi jiite ñu nekk ci famille Yonent bi alayhi salaam kon lii mooy li nga xam ne mooy li ñu indi loolu ci leçon bu njëkk bi ci dundu Yonent bi alayhi salaam ñu xam ko di ñaan yàlla subhanahu wa taala mu def ci tawfiq haaza wa sallallahu wa sallam